askanu Kayar kër Abdou Ndoye Mbaawaan ak yeneen i dëkk ci tundu Jandeer di mbooloo mu takku ñoo teeru Serigne Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal bi muy yegg si ngir amal tànki nemmiku ci usine bii di Touba Protéine Marine. Babacar Diallo mi nga xam ne mooy directeur général bu Touba Protéine Marine ànd naag Serigne bi wan ko liggéey bi yépp leeral ko sàkku itam mu ñaanal ko. ñuy ñaan sa dëkk gii secteur bii Mbacké njariñ li mu am njariñ ci doomu aadama sa dëkk bi yàlla def ko maanaam loolu faw xam ñuy ñaan it li nga xam moom la ñuy jëgaane ci réewi nasaraan yi bay yar ay jën ak li nga xamante ne tey moom lañ fay jëggaan ci yenn produits yi te suñu borom mënal nu ko Mbacké nga ñaanal nu ko au lieu que ñu jël produit bi noonu di koy yóbbu Europe di leen jaay farine de poisson bi ñoom ñu jëlaat ko defaraat ko bu ñu ko defaraatee jaayaat ñu ko ngir waa ANA li ñuy wax agence nationale de l'aquaculture di ci yar ay jën kon dañ leen koy jaay ñoom tubaab bi ñu defaraat ko am ay ferñeentuñ ci yokk jaayaat nu ko lu seer ñaan nañ la Mbacké nga ñaanal nu ba ñun ñu dem ba di ko mën a defal suñu bopp di ko yaral suñu bopp di ko luñ ci bëgg a jëfandikoo ñu koy jëfandikoo te duñ soxla bitim réew. barke Alhaaji Fallu Mbacké yaakaar ji mooy yàlla yokku la rek te sàmm la. bi ñu dalalee sëriñ bi ba noppi nag sëriñ Galas Jatara jotal na fa ay kàddu ci ndigalam soññe nag ci kuy wut lu baax ni mu war a waye deng ci ak jubloom ngir mën a yegg fa mu jëm. lii xuppee bari na sëñ Basiru Kan jàng nga ko léegi. loolu Abu Sufyaan moo ko waxoon allasina xaalu lahumu naasu ñaari naasu fi am boobu Abu Sufyaan la inna naasa xad jamahu lakum gars yi gaaw leen de waa Màkka ngay dajaloo de gaaw leen ñi ngi ñëw seen kaw de faxsawhum na ngeen leen ragal xam nga loolu mu leen dolli fasaaduhumu imaana jamono moo bëri luy xuppee waaye kuy def loolu xupp nga ne pëccët ci ay xel ngay dëkk man wóor na ma ni dëgër nga ba samp fili waaye li tax muy dem mooy li nga yéene nit ñi fekk si la ci moo tax muy dem. Serigne Abdou Karim Mbacké ginnaaw bi mu nuyoog mbooloo mi nag wane mbégteem ci teewam fii ci Kayar woona askanu Kayar ci ñu ànd jàppalante bu baax. lu ngeen jàppoon Babacar rek na yokku man xam naa ne ci kàttanu yàlla seen njàppeel ci moom bu yokkoo yàlla da leen di boole yokku leen rek yàlla da leen di boole moom yokku leen kon ànd leen rek man day wóolu naa ko nee na gone yi wax nañ ko ñi ma ci àndal wax nañ ko xam nañ ni ab seggkat laa ku mën a xam laa loolu yàlla moo ma ko defal yéen waa Kayar daal mag ñi fi nekk ak ñi nga xam ne ak si wuñu ñëpp maa ngi leen di ñaanal te di leen ñaanloo bëgg nag Babacar miin ngeen ñaanal ko bu baax a baax lépp day delluwaat ci yéen rek. donte sax yoon jox na ko dëgg ci li doxoon digganteem ak lenn ci waa Kayar Babacar Diallo mi directeur général bu Touba Protéine Marine wane na yéeneem ci ànd ak ñëpp bokk liggéey nii ko sëriñ bi wootee. population Kayar fi la bokk ndax ku investir ci ab localité mënatoo génn localité ba fa nga bokk kon man foofu appel bi bu nee ñu ànd jàppale ma mooy na ñu ànd liggéey rek laa dégg man boobu dégg laa ci am ndax dama investir pour jàppale nit ñi ñu ànd liggéey kon foofu rek la sëriñ bi wootee ci ñu ànd liggéey ak jaamu yàlla te looloot maama ma ko woote woon muy sëñ Touba kon boobu appel la sëñ bi réitéré ngir taalibe bi yëpp ànd liggéey ak jaamu yàlla ñu fexe ba def ay résultats yoo xam ne suñu commune dina jëm ci kanam gën a redoubler d'effort nag ak gën leen woo xam ni duñu mus a nekk suñu ay ennemis suñu ay frères lañu suñu ay mbokk taalibe lañu suñu ay mbokk jullit lañu kon ñun amuñu benn wax lu dul ànd liggéey rek lañ leen di woo comme toujours noonu lañ mës a wax te loolu lañ wax ba faaw. maire commune bu Kayar ak ñi nga xam ne ñëwoon nañu teewee si ngan gi fësal nañu ñoom itam seen mbégte. di bis bu màgg di bis bu tedd ndax jëwriñ ki xam moom la doon dalal day ku am solo ci diine ji mais day ko am solo aussi ci tarixa Mouridiya muy sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou Mbacké ndax boo nee sëñ Fallou Mbacké rek mooy Sénégal. waaye mbégte xam nga murid moom ku ko andi doomi sëñ Fallou yow andil nga ko àjjana mbégte rek Boubacar Diallo tey li mu def xamu ko sax
yàlla xam na ne xamu ko ndax doomi sëñ Fallou ku ko andi tund jandeer andi nga ko xéewal mbégte rek tey moom dund naan àjjana waaw dund naan àjjana barki sëñ Bamba. tey dañoo bàyyi sañu itte ñëw ngir yàlla rek ak moom ak sëñ Abdou Karim mi nga xamante ne taxawal na ko si sëñ dëkk bi tey muy xéewal ñu am yaakaar mu wér ni ñun tey mbégte rek la ñuy fanaane ak kontaante. dañu koy ñaanal yàlla sàmmal na ko aaral na ko laqal na ko fa yàqee ko yàlla may ko gudd fan ak wér may ko njabootam ñi fi nekk fii ci usine bi di fi liggéey ndax nit ku nekk ña fay nekk ñëpp moo leen jaboote yàlla na yàlla aar ñëpp fu ko bëgg àggale boppam ci ak usine bi ak njabootam yàlla na yàlla yóbbu ko fa.